mooy affaire oxygène boobu ñuy wax te ma ci masawuwaat Sénégal bu baax parce que Covid 19 moo tax jàpp naa ne sax le cynisme en politique dama ko gis fan yi y compris de la part des gouvernants maanaam ñàkk yërmande gu mat sëkk ndax oxygène jamono boobu maanaam jéggi na dayoon nañ ko soxlaa woon amatul woon ñu bëri di ci faatu ñu dem ba hôpitaux yi fees dell ñu commencé di interner ci kër yi. Et pour nga interner ci kër à l'époque il fallait nga am un concentrateur d'oxygène boo xamante ni lu mu gàtt-gàtt 800 000 francs CFA lay jar ci moment boobu ci lañ amoon témoignage yooyu nga xamante ni jéggi woon na dayoo ngir ñu gën a yëkkati suñu kàddu gën a mën a sensibiliser ñi nga xamante ni ñoom ñooy population yi nga xam ñoo ngi doon loru parce que boobu jamono boobu ñu bëri effectivement ci kër yi parce que hôpitaux yi fees na ci kër yi lañ doon faatoo. mais témoignage boobu fu mu jógee loolu nekk un drame social xam nga liñ naan. On sera factuel dama lay wan loo xamante ni lu triste la Maïmouna su la neexee sax nga liiral message bi c'est de la part de qui? Docteur Ba. Docteur Ba. waaw liiral message. Bonsoir honorable, je suis triste de voir tout ce qui se raconte autour de cette histoire. Je vais vous envoyer mon témoignage pour permettre aux Sénégalais de savoir ce qui s'est réellement passé. Je ne sais pas si vous pourriez le lire à l'antenne. Pendant la pandémie, j'ai reçu un appel à l'aide d'un ami, son père malade de la Covid, suffoqué, sa situation baissait un peu plus. Chaque jour, il fallait de l'oxygène. Alors nous avons cherché partout, dans les hôpitaux, les cliniques, etc. Mais partout, la même réponse, il n'y a pas de place. Vous savez ce que ça veut dire? Cela veut dire qu'un homme qui pouvait encore vivre, qui voulait vivre, n'en trouvait nulle part où respirer. Alors chaque soir, son fils l'amenait au bord de la mer. Dans sa douleur, dans son amour de fils, il s'accrochait à une idée que l'air de la mer contenait plus d'oxygène que l'air de la maison. Imaginez cette image, un vieil homme malade, assis face aux vagues, son fils à ses côtés. C'est ça qui s'est passé. Ce docteur Bala, il est dans quelle il est très connu. institution? Il est très connu. Il est c'est pas le cardiologue. Il est très connu lui. Il n'est pas cardiologue. Il est généraliste. Il est très connu dans le. ñoom xam nañ ko bu baax ñoom ñëpp xam nañ ko. moom moo la yónnee témoignage. moom ko yónnee. donc lii c'était pendant la Covid. oui oui bien sûr. c'est-à-dire que lii moom moo temps yi bi mu gisee coow li dafa jaaxle parce que kii papa ji dafa mujj décédé xam nga kooku talul ree il n'a pas encore fait le deuil de son papa moom talul ree talul fooye loo xamante ni c'est vrai te man nag su ma gisee ay kilifa rawatina ñu am responsabilité jàpp ne loolu ay foo yu ñu war a def la ça me fait peur surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a indi ay solution war a am empathie vis-à-vis de la population la léegi nag coow li mooy Maïmouna lan moo tax fan yi ñoom ñu mer ba mel ni ñu jëfu que beaucoup beaucoup de vidéos yi ñuy wane c'est des vidéos qui remontent à longtemps. mais bien sûr tey gis naa ñu delloo si waat bu pâte dentifrice bi. mais bien sûr te vidéo pâte dentifrice bi à l'époque quand vous en aviez parlé les gens de Benno Bokk Yaakaar ñu ngi doon rey sa bopp seen bopp mais Pastef ñoo ko jël di ko vulgariser. may nuyu sax El Hadj Ndiaye de la 2STV loolu El Hadj Ndiaye moo ko wax répété waat ko sur ITV El Hadj Ndiaye moo ko nettali bi ma koy wax dama ne quelqu'un qui dirige une télévision de la place xam nga ñoom bokk na ci li ma gëstu mooy lu ñuy wute information ak nu ma koy joxee moment bi pour wane seen degré de seen cécité intellectuelle mooy loo xamante ni démb da nga ko doon bégee parce que jàpp nga ne ki ko doon wax da ko doon wax contre quelqu'un tey nga jàpp ne daf koy wax contre ñun loolu la ñu. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax boo leen seetaanee vidéo bu bare abonné leen di like et partage vidéo bi déglu ngeen Pape Djibril Fall li nga xam ne loolu la wax ci oxygène bi ak ci pat bi nga xam ne moom la waxoon Pape Djibril Fall dafa nekk di confirmer ay fenam quoi moom ay fenam la nekk di confirmer nii. moom daal nee na fu muy jëlee information yi moom la ñu bëgg a xam quoi mais fu muy jëlee information ak fi gars yi di jëlee du doonul benn quoi loolu la wax Pape Djibril say information yi ngay jot ñun bëgguñu ko am quoi ndax xam nañ ne gars yi dañ lay nax rek yow mën na am sax da ngay toog ci mbedd bi dégg nit wax dara rek nga dem yóbbu ko waaw comme ni nga ko waxee nee nga
am na message boo liirloo may mun a Ndour Faye sax mais man jàpp naa ne da nga dem li jënd kenn koo xam ne dala bindal message boobu noonu pour boo ñëwee ci émission bi nga wane ko gars yi nag ñoo ngi laajte docteur bi nga xam ne yow nee nga moo bind message boobu noonu gars yi ñu ngi naan docteur bi nag génn leeral bu fekkee ne loolu dëgg la loolu moom du dëgg moom Pape Djibril Fall yi ngay wax ni yëpp du dëgg ak El Hadj Ndiaye bi nga xam ne El Hadj Ndiaye sax wax na ko quoi man déglu naa mu toog ci plateau wax ko nee na am na dëkk boo xam ne gars yi dañuy détaillé pat quoi dañuy détaillé pat waaw mais 100 francs mu jaay la détaillé ci mbuus El Hadj dégg naa mu wax ko yow tamit xam naa dañ ko déggee ci El Hadj Ndiaye bu 2STV mu wax ko xaw ma woon nag kan moo njëkk a wax ci quoi xaw ma woon yaa ko njëkk a wax xaw ma woon El Hadj Ndiaye moo ko njëkk a wax mais loolu mu amul détaillé pat loolu ci ban dëkk la loolu est-ce que am na ci benn dëkk sax xam naa pat moom boo ko détaillé boo ci sottee nii ci mbuus bu fanaanee day yàqu day wow koŋ day yàqu quoi xam naa da ngay dem jënd détail li nga war a broso tey bu subaa nga dem jëndaat détail loolu ci ban dëkk la am El Hadj Ndiaye xaw ma Pape Djibril Fall yéen ñaar daal am na koo xam ne daal moo ko njëkk a wax Pape Djibril Fall waxoon nga fii ne nee nga am na benn Baye Fall boo xam ne da la arrêté nga dem si oto mu ne la wàcceel vitrine bi nga wàccee ko mu ne la fekkoon ne moom amul woon ndigal ci maajaal bi nga xam ne moom lay maajaal dafay dem jëli gaay dugg ci géej gi loolu tamit ñoo ngi xaar firnde yi wane ne yow li nga wax dëgg la quoi ñu ngi xaar preuve Pape Djibril Fall yow daal li nga wax bëri na quoi li nga wax yépp xam naa ku la naroon laaj preuve ci li nga wax dinañ fanaande mais benn preuve doo ko indi am na message ba woon may mën a Ndour Faye nag ba mu liir ko nga ne benn docteur la gars yi loolu tamit gars yi fii loolu doy ñu preuve quoi ndax ñun bu ñu la xasee weddi nañ la quoi bu ñu la xasee weddi nañ la loolu doy ñu preuve ñoo ngi xaar médecin boobu noonu génn leeral ndax dëgg la wala du dëgg li nga wax ci oxygène bi koo xam ne dafa yóbbu papam hôpital amul foofu oxygène bi mu nooyee mu jël ko yóbbu ko biir géej pour mu am foofu oxygène loolu tamit ñu ngi xaar médecin bi ko def ñu ngi xaar médecin bi la benn message noonu bu may mën Ndour Faye toog di ko liir ñu ngi xaar mu génn leeral quoi ndax wax dëgg Fall nag Pape Djibril Fall dañoo bëgg a yab quoi dañoo bëgg a sonal ak wax ju bëri bi détail ay kii lii lay sol ay lii am na fii loo xam ne bay ay wax yoo xam ne boo ko déggee da nga xam ne vraiment lii du dëgg billaay wallaay yenn wax yi moom wax dëgg Fall jarul sax laaj preuve ndax dëgg la wala du dëgg day leer nit ñi ne li ngay wax nii du dëgg amul waaw dafa jot nag Pape Djibril Fall nga defaraat sa toogaay quoi dafa jot nga defaraat sa toogaay jegeen dem ngaa dem ba Sénégal ñëpp xam nañ ne yow mii li ngay wax amul dafa jot nga defaraat sa toogaay fexeel raar quoi fexeel nga raar seen politique bi fexeel nga dem nga raar quoi nekk sa liggéey assemblée bu ñu wootee nga dem def sa liggéey toogaat mi ngi sero yëgam saa yoo génnee wax bêtise saa yoo génnee def conférence de presse wala ñu invité la da nga wax boo wax loo xam ne wax dëgg fa la ku ko dégg day naan kii day mel li mu wax amul jegan dem nga nag ba nit ñëpp xamee la loolu noonu da nga war a xoolal sa bopp bu baax a baax xoolaat génn yi ngay génn xoolaat li ngay wax dégg naa sax benn sëriñ fàtte naa tur bi sax benn Pape Djibril Fall dañ ko liggéey quoi sëriñ wax na ko benn sëriñ nee na yow dañ la liggéey ba soo génnee rek doo amati maîtrise ci li ngay wax da ngay wax di dem rek mën nga wax a wax bu dugg sa bopp sax sëriñ boobu loola nee na dañ la liggéey na nga dem ci sëriñ wala nga dem foo mën a dem daal faju ji demal nga faju ji quoi ndax yenn fan yi moom gars yi nee nañ feebar la waaw yow nag xes nga jël si yoon bi xes nga tegu si yoon bi man nag li ma lay ñaan mooy nga wàcc yoon bi nga dem concentré ci sa bopp concentré ci sa liggéey Assemblée nationale nga bàyyi liggéey yu bëri yi quoi noonu la fa demee bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo